salaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum mbokki Wolof Njaay TV ñoo ngi dellu si ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen chaîne Wolof Njaay TV di leen ziyaare di leen nuyoo bi gën a kawe muy asalaamaaleykum bëggoon ñëwaat ak yéen rek ci lu wax di tekki nu nekkoon suñu juróom-ñetteel bi édition laajoon ñeenti laaj bi ci njëkkoon mooy bukki wëri wëri jaari ndaari nu ñu woon lan mooy ndaari mooy fa bukki yee di daje di fa def seeni affaire c'est-à-dire mooy seeni douche mooy seeni toilette foofu la di suturlawoo donc bu fekkee ni nar nanoo tuur ndugub ñoom duñ ko defee ni ko yeneen mala yi di defee fu mu leen dikkalee rek nu def ko fa déedéet dañoo am benn bërëb spécial buñ koy defee ndax wax nañ ni ñoom seeni ngeen baal ma ci kàddu gi nag day xaw a doy waar seeni nafara bu doonoon fas nafara la ñuy wax bu doonoon nag ndéef la ñuy wax waaye moom mën nañ ko tuddee noonu pour ngeen xam ko dañ wax ni que ñoom noonu koy dafa doon lu nga xam si dafa am solo surtout ñaankat yi ba tax na ñoom dañ koy nëbb moo tax foofa la ñuy daje di ko fa def léegi nag kon bukki lu mu wëri dana fa jaari dans la journée parce que day yittewoo def ko te tamit yàlla daf ko nattu mu nekk ku nga xam si biir buy daw daf ko yomb loolu sax moo waral saa yoo leen ko seetloo suy dox wala suy daw day fay taf geen bi ci ginnaaw gi ci kanam gi wala ngir bañ a wax terme bu tegginuwul ci fi muy génnee dugub foofu daf ci taf geen bi ndax bañ a rëccile ko defee ndaw comme biir buy daw yomb na ko nag noonu lay def pour mucc ci fexe garde li mu yor ba keroog muy àgg foofu mu jëm wëri bi nag moom moo bindoo noonu fi muy dem du ko jubal directement dem fa ndaxte kon nit ñi dañuy xam fan la waaye nag dina def ay miig magam dina def ay affaire am ba kenn du xam fan la jëm donc loolu moo waral muy wëri waaye lu mu wëri dana jaari ndaari loolu la donc kon loolu la biir bi mooy daw waaye dina fexe ba li mu yor foofa la koy yóbbu dégg ngeen wolof yi di lépp naan bukki dane sama biir day daw nu ni ko sa biir lu koy daw mu ni sump nu ni ko léegi lan moo koy faj mu ni sump nu ni ko yow moom sa histoire ak sump kon jeexagul waaye bukki ci boppam aussi bari nañu ñuy wax ni que ngaare bi mooy ngaareew li muy gas pour nit ñi tàbbi ci loolu nag jigéen ñi nanu waaye mën naa bañ a tekki loolu ñuy wax naa bukki bu la bëggoon a jàpp day dem ba ci sa kanam wëri dem ba sa kanam gas fa kàmb ñëw topp ci yow ndànk di la yoot ba nga tàbbi ca kàmb ga muy soog di la ñimee song ba neenan sax loolu moo tax nu naa bukki bu dabee ponkal ca doxin wala ci yeneen gëstu tamit dégg na ni bukki yàlla may na ko xam-xam bu nga xam si day xam lu nekk ci nit ki maanaam bu la dee wuta song dina xam yow mii ba xam tiit nga wala tiitoo da koy yëg ci boppam moo tax woo waral bukki nu ni bukki bu dabee ponkal ca doxin wala kon nooy doxee boole ci fulla tiitoo rafoo dina xam ni ka kii moom tiitul am na mën na am luñ ci wadd fàtte
mën na am aussi ngeen dégg yeneen tekkin waaye daal suñu gëstu loolu lañu mayan ci teg ci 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 tekki baatub ndaar yi mooy fan ñuy daje di fa def ci seeni soxla waaw di fa seet seen bopp wala di fa tuur dugub donc ci faram-fàcce mooy nit wala rab wala lu nga xam si bari na fu muy jaari waaye lu mu fa jaari ak lu mu tendeefal ak lu mu naxasaale am na benn objectif bu ko tax a jóg wala am na lu nga xam si mënu koo ñàkk bañ a def faaw kon mu dem fa foofa lay teere ji léegi tëggkat yi naa tëgg moo gis ci saay lay mujje waaye loolu ko jiital faaw mu defi ko wala mu jaari ja objectif yom boobu ci faram-fàcce noonu lañ koy faram-fàccee dans le cadre général ci misaal waaw yor na ay xale bëgg naa leen defloo dara waaye xam naa ni bu ma leen ko waxee directement duñ ko nangu te buñ ko nanguwul sama affaire du baax ma xam li ma yitteel amaana sax ñoom dinañ njort li ma yitteel waaye du ma leen ko wax directement ba tax na kon damay wiiri ba wax dëgg neex yàlla ñoom du mën a comprendre waaye nag lu mu yàgg objectif boobee ma fixé woon danaa ci àgg loolu mën nañ ko joxe comme misaal xam naa misaal mën na ko gën a leer waaye ci yaatal daal nu tënk ko foofu ñëwoon nañ tamit ci beneen léebu wolof mbaam du jur cib ja nu ni lan mooy ab ja mooy fa ñuy jëndee ka jaayee te gën ko xam communément en français marché ab ja donc ci gàttal mooy marché defe naa marché moom xam naa lu nu dégg di nasaraan xam nga ka nu waxoon fan lan koy waxee ak lan lay tekki maanaam nu faram-fàcce ko lu mu wunnu loolu nag boo déggee olof wax la ko maanaam dafa bëgg wax jooju nga commencé sàjji ko wala thème boobu nga abordé nga ni ko tegg ci suuf ba nu dem ci yeneen jamono wala ba nu nekkaat ci beneen bërëb junj nga ay wax fekk na wax yi man dong maag yow dong noo ko séqoon te fii nuy wax ak yow am na keneen ko toog te yoonam nekku ci waru cee xam dara nga ni ma mbaam du jur cib ja amaana sax ki toog xam na loo bëgg a wax waaye tamit dana ki ngay waxal bu déggee dana arrêté wax jooju mu daal di changé bu ko defee gàcce ga mën naa yam foofu wala xaw yi sutura ga mën naa yam foofu mbaam daal yàlla dogal na mën nañ gis fas wuy am doom mën nañ gis xar muy jur mën nañ gis bëy buy jur waaye jafe na nga fekk mbaam buy jur te mbaam daal leen ci xam da ngay yeewu rek wala nga jekk ba ci yàgg rek nga gis ko mu ànd ak ko cumburam waaye fam doon juree nga fekke ko yàlla moom may na ko foofu lu nga xam si ñu bari daal seede na ni loolu yombul moo tax bu na nee mbaam du jur ci ja dafa bëgg nga sutura soosu yàlla jox mbaam nga suturaal ko wax jooju nu war a wax ba beneen jamono wala ba beneen bërëb ci misaal ma toog ak sama xarit bu ma gane si fi ñuy waxtaane nii sama soxna ñëw dugg si ni damay laaj dépense
ni mu war a dugg jee marché pour ab añ wala pour reer. ah te fekk na booba amaana gan gi bëgg naa ko soppi cin, wala amaana bu ma soppiwul ci nit li nga may laaj amuma ko wala jékkuma. te mënuma la ko wax ci kanam gan gi. waaye bu fekkee ni dégg nga wolof, bu ma nee soxna si mbaam du jur cib ja, dana mën a njortu ni que naa néggandiku wala wax bi kat fii ma ko waxee du foofu. fekkee ni dégg na wolof, xam naa boobu tamit mënees na ca yokk laneen, waaye loolu lañ ci dégg. xam naa ku mën a gën a mën a yaatal tamit nga tontu rek ci commentaire yi wala ci WhatsApp. dina joxe sama coordonnées yëpp incha allah. ñëwoon nañ tamit ci déegub jànj du tee góob. non dama juum, pardon. déegu poot xamul yaa cay naan. déegu poot xamul yaa cay naan. xam naa déegub jànj du tee góob danañ ci ñëwaat ci beneen laaj incha allah. waaye boobu ñëwagul bi ñu laajan mooy déegu poot xamul yaa cay naan. lu ñu wax lan moo ni déeg. déeg bii ci contexte bii nu wax mooy ci suuf ji ni ko yàllay bindee, fenn fi xóot fenn fi jëm kaw gën a soreeñe. fu xóot foofu nag bu tawee am na ci place yu nga xam si surtout bu xawee dëgër ndox ma dafay taa. ndox mi taa wala ngaan yëpp ruisselé yëpp dafay jëm. boo defee xóot boobu day fees dell ak ndox, te comme dëgër na du gaaw a ñees, dafay stationné wala dafay stagné. boo defee loolu dafa yàgg ba ay nag wala ay nit mën nañ caa jëfandiku ca jamono ya nga xam si jamono demeegul nii. booba ay xalaat yi wopp feebar ak yooyu ameegul noonu, waaye daan nañ ci jëfandiku. léegi nag poot mooy ginnaaw kër ga. ci ginnaaw kër gi, kër gu nga xam si dafa sësaloog àll, nga am benn bunt bu ndaw bu jaaree ca gannaaw dem ca biti. foofa la naa poot ca biti ga. buntu ba nag moom la naa buntu poot, buntu nga xam si ci biti. léegi nag poot tamit léeg-léeg day méngoo xale yu ndaw yi di fa deme duus ca ba jamonoy naqari, wala nu fay tuur ay potuwaas. léegi nag déegu poot mooy déeg bu nga xam si mi ngi ci gannaaw kër gi foofu noonu. léegi nag ki nga xam si moom daa ñëw rek gis déeg bi nii ndox mi taa xaw a leer mu cay naan, dafa xamul ni xale ya foofa la ñuy suturloo. dafa xamul ni que léeg-léeg potuwaas yeeg yooyu foofa lañ koy këpp ci faram-fàcc bi. léegi kon déeg bu nga xam si mi ngi ci gannaaw kër, te gannaaw kër ga dañ fay def yu salte yëpp daanaka ku cay naan da nga xamul. waaye loolu moo waral déegu poot xamul yaa cay naan. comme par exemple nga ñëw ci dëkk xamoo, dem ci benn borom restaurant bu nga xam si ña xam ñépp duñ fa jaar. lu tax duñ fa jaar? parce que xam na nit ki ci boppam ni que kii des mesures d'hygiène du ko respecté. de ce fait voilà, vraiment day xaw a sant Jóob. sunu laaj bu mujj noo ngi mujje woon ku yàkkamti taxa maf ñàndum saaw wala ku yàkkamti taxa maf ñàndum suñeel, bu déwénee loo bay ci teg nga ko yemale, wala bu déwénee loo bay ci teg nga koy jënde. nu laajoon lan mooy maf ñàndu. maf ñàndu mooy nga ñëw war fas wi wala nga ñëw war mbaam bi te tegoo ci dara, ab laytaay war ka directement sa yaram di voilà. yow daal xam naa di nga sol sax tubéy ak yooyu, waaye loolu tubéy jooju day tegu directement ci kaw deru fas bi wala deru mbaam bi, dara doxul seen diggante. loolu mooy maf ñàndu. léegi laajoon nañ tamit lan mooy am saaw.
am saaw tamit xam naa buñ ko gisee ci dessin ci image yi dana gën a leer waaye day jël genre copine te ëpp ko waaye la war na dooni dungu day mel ni ràbb yi ni mag ñi daan létti nga xam ni fu mu la nee cap boo dee xeex ak yow day contracté wu affaire yi naaw di la jam wala bu la laalee mu jam la xam naa dinañ ci indi ci vidéo yi ngeen gis ko te tubaab di ko wax bu ma juumul porc épique épice je m'excuse xaw na ma fàtte terme bi danaa ko indiwaat incha allah voilà donc loolu moo dim saaw bi ci des mooy lan mooy suñeel tamit aw bon mala la waaye bu ndaw la nag dañ koy boole ci xeetu jaar yeeg kaña yi waaye bii moom it yaram wi ay dégg ci tegu ay dégg xam naa du dégg yi comme yi dégg yi jame ay déggu kàddu wala yooyu mais xeet googu la ba tax na fi ne bu doon dox ba nga gis ko ba mu yëg la day banku camoufler dugal bopp beeg yépp ak tànk yi doo gisati dara te loolu ngay gis foo ko ci laal mu jam la loolu mooy suñeel xam naa tamit dinañ ko génn moom it ngeen gis ko te xam naa ba jali gerte yi daan am daan na bari lool ndax loolu la daan dunde loolu mooy suñeel nu laajoon lan moo di teg nag ñuy dawal coursier boo leen seet dañuy teg ci fas yi toog wala ñi daan tukki di war fas am na lu daan teg ci kaw mu ngawar gi gën a neex wala nguur gi gën a neex bu ko defee dinañ ci mën a toog lu yàgg te duñu mbooyaan et duñu gaaw a sonn moo di am teg moom it xam naa dina ñëw ci jéem leen ko wan ci nataal ngeen gis ka léegi nu faram fàcce ko donc yàkkamti bu taxee nga war am saaw wala ak suñeel te tegoo ci dara bu déwénee de loo bay ak teg nga koy jënde donc li ak teg mooy li ñuy teg ci fas wi pour toogaay bi gën a neex sa yaramu du tegu directement ci teru fas bi loolu moo di teg lu mu wundu mooy ngay def benn affaire bu nga xam si xëy na sa mbëggeel wala sa intention ak bëgg goo ko bëgg tax na nga sóobu ca ba def ca lu nga xam si waroo ko woon def bu ko defee nag ndaxte boobu nga ko doon def dafa jotul woon peut-être wala la nga cay def daf koo jarul loolu maf yàkkamti googu na def bu taxee nga dugg ci lii maf ñàndum saaw bu déwénee buñ ca delluwaatee bala nga koo def di nga ko xoolaat bu baax wala di nga jël précaution yi bépp matuwaay bu mu war ak lépp loo war a jënd ba loolu du amaat di nga ko def pour fàggandiku loolu la wund ci misaal nga war a dem école au lieu que nga jàng say leçon yàkkamti ngaa dem rek ndax école na neex ak daja banque fu moo bàyyi ba nga demee wax dëgg yàlla jàngoo sa leçon ngeen def devoir nu may la une très mauvaise note 0/10 wala note bu nga xam si dina la yàqal sa lu bari ba tax na bu ëllëgee bala ngaa dem di nga xool sa leçon yépp jàng ko ba mokk ba bu devoir amee nga am ca note bu dul boobu xam naa misaal yi bari na trop waaye boobu dañ ko joxe rek en guise d'exemple man nañ ci joxe yeneen loolu daal la ñu indi woon ci tontu lu wax di tekki édition 8 di wax rek ni que comme à l'accoutumée
foofu la suñu déggin yam wala foofu la suñu xaraleeg tontu yam waaye mën ngeen ko mottali ndax noo ngi ci YouTube bi ci suñu page Wolof Njaay TV man ngeen fa def commentaire noo ngi ci WhatsApp bi suñu page Wolof Njaay toujours man ngeen fa def commentaire bu leen neexee tamit man ngeen tontu ci TikTok bu fekkee ni dina fa mën a dugg te boobu xaw na gudd xam naa tey TikTok bu ci mën a am yoon waaye man ngeen tontu ci WhatsApp ci sama numéro 77 547 07 89 bu ko defee du motlante lu réeroon ci wolof bi lu feeñal ko ba li ñu am gën a sax ñu gën ko dooleel te kenn duñ ci mën a jëw kenn duñ ci mën a làkk lu ñu xamul tamit kon foofu la leen di tàggoo di leen wax ba beneen yoon teg leen ci jàmm